أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki taalibe yi noo ngi leen di delloo nuyu di leen santati di am mbégte itam ci continuer ak yéen ci waxtaan wi di ñaan yàlla defal na ko muy woo xam ni da koy nangu te boole nu njariñ lépp te it jariñ ci képp ku ko diglu wala nga diglu ci dara di sàkku itam képp koo xam ne diglu nga ci benn rek nga fexe ba diglu yépp ndax boo digloo yépp ci ngay doog a am waxtaan wu complété kon ñoo ngi continuer waxoon nañ la ne ñeenti tomb lañ leen di jox yoo xam ne boo ko fexee ba saxal ko ab régime la boo xam ne tey yow murid bi maa ngi lay ñaan nga jéem koo essayer rek waaye boo ko saxal diir su néew da nga gis ne sa xol am nga ci ak soppiku te murid xolam rek la am murid yitteem jëpp mooy ngërëmul suñ borom suñ Tuubaa dafa wax ne innal idil muridu laa yuridu abadan ghayra rida rahmaani xaytu qasada ab murit lenn rek ma war a nekk yitteem mooy ngërëmul suñu borom adduna si dañ ko war a def jumtuwaay ngir amee ci ngërëmul yàlla sëriñ Tuubaa nag tegal na nu yoon wu leer lii ma wax lépp ci waxi sëriñ Tuubaa laa ko tibbee kon loolu it des na ci dégg ne sëriñ Tuubaa wax na lépp yoon wu leer la nu tegal nun kay sama classe gi nooy topp leeg xisa yeeg karaamaate sëñ bi te li nu sëñ bi digal ak li mu waxal boppam ñu teg ko fi suuf mooy li ma doon juñ ci kanam mooy nun dañoo war a fexe ba li sëñ bi bindal boppam gën noo yitteel ci waxi keneen ku mën di doon buñ noppee nag leen lu waay wax tam dëppook sëñ bi nu jël ko boole kook moom waaye léeg-léeg da nga gis loo ñoo xam ne sama classe gi xissa yoo xam ne ñu koy net li nga xam ne day juyoog waxi sëñ bi ci moom loolu njumte la loolu dama ko doon tàmbalee rek kon nu ñëw ci ñeenteelu tomb bi wax nañ leen ñetti tomb xalaat ak fàttaliku yàlla tudd ko ci melo yañ la ko waxee nag lu ci ne leer nañ ko ci bërëb yooyu ñetteel boon bi moo doon ñaan ci anam gi ñu ko waxee woon ñeenteel bi nag moom la ñuy wax ni mooy li nga xam ne tey boo ko defut lépp loo mën a def ci àdduna ci jaamu yàlla lii ñuy waaj a wax boo ko sonnewut boo ko defut du la amal njariñ dégg nga mooy lekk lu lew day nuru lu woyof waaye li fekk fexewoo ba li ngay lekk lew mënoo jaamu yàlla nangu mënoo ñaan lu yàlla nangu gaa yu baax yi suñu sëriñ si sekkari bi ñu amoon mooy dañ daa dem ci àll ba di bayal seen bopp yàlla maanaam asamaan si taw ci kàttanu suñu borom suuf si ñoral liñ ci def ñoom tam lew leen dégg nga maam ñu di ca dund moo tax luñ mës a ñaan balu fett lay doon duñu àgg sax ci ñaan ñoom daw ñu bindi téere yooyu loolu léegi la xew wala boog ñeneen ñoo ko xam lañ ko xamee woon yow ni nga xam ne suñu borom defal nangam mu def ko mu am loolu lañ daa wax fii loolu leen ko mooyoon mooy ci lu lew lañ daa dund dégg nga kon loolu secret la boo xam ne kenn ku ne war nga koo maa ngi la koy baaxee di ko baaxee sama bopp ndax loolu Sëriñ Tuubaa da ko sonne loolu wax na ci lu bari dama ci joxe ay misaal rek doo ko def nag commentaire yi comme niñ baaxoo ci des yëpp xam ngeen ne tom bu ne dañuy wax la fa ko Sëriñ Tuubaa déglee doo ko def nag commentaire boo xam ni dañ koy dëggale gën a dëggale rek ndax Sëriñ Tuubaa lépp li mu wax lépp Sëriñ Tuubaa lépp lu mu la wax yàllaa ko wax ak yonente bee ko wax it damay faral tooñ yenn gars yi ne leen man maanaam damay défier sama yenn ñi nga xam ne dañuy discuter léeg-léeg ci yenn mbir yi mooy loolu lépp loo xam ne si nee nañ Sëriñ Tuubaa ko wax te mu wér ne ma ko wax boo ma ko indilee ma wax la lii cosaanam ci diine alxuraan fi mu ko wax wala fi ko yonte bi wax ma nag waxi keneen waaye Sëriñ Tuubaa moom lépp lu mu la wax rek ndax Sëriñ Tuubaa dafa ñëw diine ji la ci gën a sell mu tànk ko indil no nun nag nu nekk fii sëñ bi nekk ci yeneen loolu mooy li ma gën a métti ci sun dund gi Sëriñ Tuubaa dafa seet la ëpp solo mu ñëw jox na ko ci anam nga gën a gàtt nag gën a xereñ nun nag nu nekk ci yeneen loolu nag yàlla na ci yàlla musal ñun ñëpp te yàlla na yàlla soppi murit yëpp ñu jëm ci li gën a neex sëñ bi léegi nag kon tom boobu mooy lekk lu lew Sëriñ Tuubaa dafa wax ne laa tudxilil xaraama fil batni
wala ma fihi shubhatun balil xilla wila dafa wax ne lu xaraam moom bul ko dugal ci sa biir wax ma lu xaraam waaye lu xaw a lënt ne lii ndax dagan ak daganul sax bul ko dugal sa biir teg ca ne man bil xaraami abadallaha fala yakunu illa naadiman munsafila nee na képp koo xam ne da ngay jaamoo yàlla lu xaraam lenn rek nga cee jële mooy réccu ak gën a suufe bu ël yëg nga yéeg am sa borom da nga gën di suufe di gën a daanu ba sawar nga jëm teg ca ne laa yanfau l ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda sada xam-xam lu mu bari bari jaamu yàlla lu mu bari bari su fekkee da nga ko booleeg lekk lu xaraam du la jëriñ dara dara xam-xam du la jëriñ dara jaamu yàlla du la jëriñ dara wax yu am solo ngi nii wax nañ ko war a bàyyi dañ ko war a bàyyi xel Sëñ Tuubaa ko wax Sëñ Tuubaa dawul waxantu dégg nga teg ca ne wax yu bare bare la wajtahidu fi talabil xalaali fa huwa al muqarribu li dil jalaali neen lekkoon na ngeen sàkk lu lew ndax sàkk lu lew mooy tax moo lay jegeeñal sa borom booy lekk lu lew doonte defoo jaamu yàlla yu bari loo def lu mu tuut tuut yàlla da koy nangu te yàlla lu mu nangu fi ne genn salaatu al nabi rek boo ko defee yàlla nangu ko tuyaa ba jëkk kenn xamut nu mu toll Sëñ Tuubaa wax na nu ne te yonent bee ko njëkk a wax Sëñ Tuubaa jàngalaat na ko ne boo nee allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad mooy julli ci yonent boo ko defee yàlla day julli ci yow yàlla bu jullee ci yow du la bàyyi benn bàkkaar day seetal sa lépp waaye balaa yàlla julli ci yow li nga def da koy nangu ba noppi bu fekkee salaatu ala nabi bi nga koy wax yow li ngay lekk lu xaraam la li nga sol lu xaraam la fi ngay tëdd foo xaraam la li ngay def lépp lu xaraam la yàlla du ko nangu du weesu sa gémmiñ gi dégg nga loolu mooy problème bi moo tax kon pour secret boobu mooy bu ñëpp war a bàyyi xel la mooy fexe ba li ngay dugal sa gémmiñ na lew sa kërit la nga fay dugal moo xam ay meuble la wala ay sijaada wala lu mën di doon na lew li ngay solit na lew lew gi mooy lan mooy bul ko nangoo ci keneen ci lu ko neexut dégg nga foofu la tàmbalee bul ko naxit jël ko na nga ko liggéey te la nga ko liggéey na nekk loo xam ne lislaam daganal na ko maanaam la ngay liggéey ba am ko na nekk lu lislaam daganal bëgg am alal bu mu la jëral mukk liggéey ci loo xam ne lislaam da ko xaraamal yooyu nag bu ñu ci duggoon ci détails yooyu mën na gën a gudd waaye kenn ku ne mën nga ko xam yaakaar naa ci yeneen moyen sëñ Lamine ñoom ñi ngi fi dinañ ko jàngale insha allah kon pour loolu nag danger bi ñu ci wax nii ak li muy nuru lu woyof nii ndax jamono ji xam nga lekk loo xam ne lu lewul moom yomb na waaye danger bi ci ne li tax ñu réyal ko nii am na ñoo xam ne mën nañu jàpp ne fi ne yow da nga ko réyal noonu waaye aggul foofu waaye nag fu ko raw la àgg parce que fi ne bu fekkee da ngay lekk lu xaram sa xol day def ay tomb yu ñuul day ñuul ba mujj day fatt bu fattee nag day mujj leeru suñu borom du ci dugg xam nga xol bi niñ koy misaale fi ne yonent bi wax na ko ci xadis soo defee lu baax day far benn tomb fekk boo defee lu bon da cay tomb benn tomb bu ñuul tomb yooyu nag lay bari booy lekk lu xaraam nag toujours da ngay dëkk maanaam li fekk li nga lekk mi ngi sa biir yaram li fekk gën ba set wi ci rek tomb mi ngi def ay tomb yu ñuul ci xol bi xam nga loolu problème bi moo tax saa yu defee lu xaraam te xol bi day ñuul bu ñuul yooyu nag day dem ba fatt xol bi moo tax mu mujj àgg ci li alxuraan tuddi arraan kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuun mooy xol bi day fatt ñuul kukk ba mujj genn leeru suñu borom du ci mën a tàbbi wax ma la leer waaye doo dégg sax kuy waare ba mu waar la xam nga ñuy waare li ñuy wax leer lay doon alxuraan lépp leer la leer googu mooy tàbbi sa xol mooy tax nga gaaw xam ne lii dëgg la yàlla tawfeexal la ak njub loolu mooy indi wax jeg yi nii yaa ngi dégg leer googu nag li gaa yi wax ne ci alxuraan ak xadiis ak waxe Sëñ Tuubaa yooyu doo la duggati te yaakaar ñii dañoo tardé ñii dañoo metti nangam ak nangam yooyu ngay dégg ñu wax kon xol bi mooy problème bi léegi nag xol bi bu fekkee nag feex nga ba doo lekk lu xaram loo def ci lu baax rek day far ñuul yooyu da koy far mujj xol bi day weex tàll leer nañ loolu nag gaa yu baax yi ñoom mën nañ koy gis waaye du loo xam ne ñëpp a koy gis waaye bu ñu la ko misaalee mu leer ci yow neex naa xam lii ñuy wax xol bi it loolu it misaal la rek waaye bu ko yàlla wanoon mën naa bañ a bokk yow ni nga ko jàppe yaa ngi dégg léegi xol boobu nag bu leeree nag moo indi nag yàlla di ci wàcce te nga am ay leer mooy indi itam lu la waay wax lu mu tuuti mu dugg sa xol nga gaaw waaru mooy indi nga bëgg yàlla bëgg ñooñ yàlla mooy indi itam dégg nga maam nga bëgg lu baax mooy indi itam nga dem ba yàlla di la taw feexal nag yu bare bari ci mbiri diine yi mu leer sa bopp
dégg nga loolu day am ñoo xam ne fi ne mën ngaa déglu waxtaan wi ma déglu ko waaye nam leera ci kee du leera ci kii kon loolu it ba tey yëpp ci xol bu leer lay amee dégg nga moo tax kon boobu mooy secret bi boo ma laajee nag foo ko teg wala lii sëñ bi waxoon kenn lu ñëwutoo wax sëñ Tuubaa fu mu ko teg waaye mën naa la indi misaal rek ci ne yónte bee ko wax comme ni ma la waxoon léegi ci njëlbeen gi yónte bi moo wax nii yaa ayyuhan naasu inna allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba suñ borom dafa teey dafa laab dafa sell li muy nongu ci nit ñi mooy lu laab te sell te set dégg nga wa inna allaha amara al muminina bi ma amara bihi al mursalina yaa ayyuha rusul kulu min at-tayyibati wa amalu salihat inni bi ma taamaluuna alim yonente bi dafa wax ne suñ borom li mu digal jullit ñi mooy la mu digal yonente yi rek mooy suñ yonente yi suñ borom da leen wax ne su ngeen bëggee jëf lu baax da ngeen di lekk lu teey lu lew kulu min at-tayyibati wa amalu salihan ñaar yooyu ñooy ànd lekk lu lew doo ko mën a jëf lu baax soo lekkul lu naw nag loo jéem-jéem da ngay tële waaye loo jëf-jëfit yàlla du ko naw kon ñaar yooyu ñooy ànd yàlla ko wax ci alxuraan yoon te bi mas naa nettali benn waay boo xam ne nee na day nekk ci àll bi sonn lool di kër-këri ci jaamu yàlla lu nu mu def ko fundooñ taq nee na maanaam dëkke yaa rabbi te fekk li muy lekk dafa xaraam li muy naan xaraam li mu sol xaraam ne kooku lu mu dëkk yaa rabbi lu mu jaamu itam yàlla du ko wuyu am na suñu mel mbokk mu xorom mu day wax ne moom kooku bu dëkkee yaa rabbi nee ko yàlla ak ku lay wuyu rek ak ku lay wuyu mi nga kon ku mel ne yàlla du ko ne gis nga Sayyiduna Saad ibnu Abi Waqaas moom la yaakaar naa waaye riwaay bi Saad rek moo ci ñëw yaakaar naa moom la yonte bi da ko wax dénkaan bu am solo ni ko yaa Saadu atib mat'amak takun mustajaaba daawati Seydina Saad bu da ko laaj ne ko dama bëgg yàlla nangu sama ñaan damay ñaan waaye dama bëgg lu ma ñaan yàlla nangu mu ne ko loolu kaay ma jox la benn secret mooy li ngay lekk na lew boo ko defee loo ñaan yàlla nangu waaw fi ne nag bu fekkee li ngay lekk lewut man nga àgg sax ci doogu wax nangam te dara li nga wax du am yan ci musal jëm maa tooñ kenn man maa gën a tëdd ñëpp ci lekk lu lew waaye nag loolu daal la sëñ bi digle loolu it moo daa tax gaa yi daa jaamu yàlla nangu moo daa tax gaa yi it daa ñaan yàlla di ko nangu danaa misaal sëñ Touba lii xaw léegi ci bindi téere yooyu xewutoon ci moom dégg naa sëñ Moussa Sallou ci kasetam boobu mu nettali ku ñëw Abdullahi Salim nekk Mauritanie dafa mas a wéradi doon talib sëñ Touba Abdullahi Salim gis nañ ko ci téere yi sëñ Mër Lamin ñu di ko tudd lu bari dafa nekk Mauritanie wéradi bi ko sëñ bi yigée nag bindu téere bu gàtt yónnee ko moom sax yaakaar ne ñoom ñoo fi yónnee daa mel ne di sàkku ñaan sëñ bi ba mu leen jaaxale feebar bi waaye lu ci mën a xew sëñ bi daa bindu téere rek jox ko ba téere ba demee dañ ko takkal rek mu daal di wér pelek fekk dafa wéra doon ba jaaxal leen naari ne waaw sëñ bi lim bind fii nañ ko tekki xool ko baax moom lu mu war a doon ndax daal téere boo xam ne takkal rek mu daal di wér pelek loolu monsieur si ko gis daal di tekki téere bi ubbi ko gis mu bind ci min xadimi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam ila maradi abdillahi salim an uxruj anhu ab lettre la mooy lettre bi da ko wax ne lettre bi nga jóge ci kii liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëm ci feebaru abdullahi salim dama bëgg nga génn ci moom moo tax biñ ko takkalee mu daal feebar bi génn dem ñoom loolu laa waxee sëñ bi daa ñëw moo tax loolu moo fi xewoon li ko rek mooy sëñ bi léppam da ko joxoon suñu borom lim daa lekk noonu lim daa def lépp loolu it mas na dañ ko war roy ci moom kon daal loolu tomb bu am solo la boo xam ne war nañ ko bàyyi xel ci képp koo xam ne mooy ñeenteelu tomb bi kon nit ku fekkee dina xalaat lu bari ci mbindeef suñu borom yi di fàttaliku yàlla ci xolam ci anam gu sax gu continuer di ko tudd itam léeg-léeg ci làmmiñam ci noonu ma waxee lu mel ne tey istighfar jégglu ak tudd yàlla ak salaatu al nabi ba pare itam teg ci di ñaan donte 10 minutes par jour nga toog ñaan ci anam gi ma ko waxoon léegi teg ci nag li ngay lekk nga di ko bàyyi xel mu lew tey bu fekkee da ngay liggéey ci benn bureau masalan wala fenn war fa am 8 heures de temps yoo xam ne moom ngay liggéey fexeel ba 8 heures de temps yëpp na nga ko matal
sama classe gi nga xam dañuy liggéey yàlla na yàlla jégal dañuy war a am 8 heures de temps ci liggéey bi dem fexe ba def 3 heures de temps rek wala 4 heures de temps mën nañu dem nekk sax ci liggéey bi waaye dañ fi nekk taxawaalu tambaambalu naan ataaye duñ def liñ fi war a def loolu moo tax suñu réew yi sax doxul te Sëñ Tuubaa dara wax ne sa bërëbu liggéeyukaay bu mu xam sa taayal loolu Sëñ Tuubaa da ko daa wax kon te bu fekkee yow yaa nga war a liggéey 8 heures de temps di liggéey 4 heures de temps am na 2 heures de temps yoo xam ne liggéey ko lañ la ci fay da nga ko waroon delloo boo ko delloo yaa ngi lekk loo xaraam yal na yàlla mosal ci xaraam moo tax jamono ji kenn mënut a ñaan daanaka loolu sama kalas gépp ci loolu lu wel lañ nekk yal na yàlla jégal noonu ñëpp kon ñeent tomb yaa ngi noonu léegi nag ñeent tomb yooyu su fekkee ni saxal nga ko lan la lay jural lim lay jural mooy ndax yaa ngi xalaat suñu borom yaa ngi koy fàttaliku sa xol xewul gu ñëw nga xam ne moo la ko xewal yaa ngi ko tàll see loxo di ko wax ne ko di dellu lépp ci moom yow rek yaa man yaa xam yaa sañ lépp li ma am yaa ma ko jox nanga maa ngi lay ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi maa ngi lay ñaan ci sa tur yu sell yi nga defal ma nangam yaa ngi wax ak moom toujours kon li ngay lekkit seetlu nga ko ba lu leew la doo tooñ doo def lenn loolu bu yàggee tuuti diir su néew laa la may nga bëgg sa borom da lay indil bëgg sa borom ndax da nga xam ne lépp lu am yaa koy xam nga doomu aadama daa bëgg ku koy defal dara innahu li xubbil xayri la shadid masalan dama la jox danaa koy misaal lu bare bari tey su fekkoon ne sa xarit dinaa ko wax léegi sa xarit bu nekk ca bitim réew dangaa nekk ci jafe-jafe yëgantewu leen mu jëkkee rek yónnee la som bu am solo jox ko benn ay mu indi yaa ngi dégg su la ko indilee maanaam sëñ bi ñëw rek sa kër ne la sëñ Lamine lii kat diw sàngam ca Italie Modou Ndiaye ca Italie moo la ko jox muy 1 million et quelque te fekk nga nekk ci jamono jafe-jafe yoo xam ne soxla nga ko di nga sant waa ji la ko indil moom waaye kan ngay gën a sant mooy ka ko yónnee kooku moom di nga ko jot sant ko bu baax parce que moo la ko yónnee xéwal yëpp noonu la demee ku la jox xéwal ak lu mën a rëy xamal ne moom yàllaa ko jaarle ci moom waaye yàlla la ko yónnee dégg nga yàlla mi la yónnee xéwal nag toujours bis set nga gis ne gis bii ngay gis moo la ko yónnee dégg bi ngay dégg li ngay dox ak li ngay am ak li ngay lekk lépp moo la ko def da nga koy bëgg léegi boo ko bëggee nag lim lay jural mooy danga faaw nga topp ko ndax fi ne ci àdduna si rek boo bëggee jigéen wala jigéen bëgg góor faaw mu jéem caa dox jëm pour jëflante moom wala am ko wala takk ko soxna wala takk ko bu am mu nekk borom këram loolu nag misaal mu suufe la waaye bëgg dëgg-dëgg mooy bëgg sa borom boo ko bëggee dëgg-dëgg faaw nga jéem a xam li mu bëgg moom nga nekk ca ngir moom mu sopp la seetlu nga mu ko kon da lay jural nga topp yonte bi léegi nag bëgg nag ay étape la fi ne day màgg boo xasee am bëgg yàlla tuuti day màgg di màgg mën naa dem nag ba àgg nag ci bërëb yu kawe yoo xam ne xëy na yeneen jotaay dañ ko waxtaane gaa yi bëgg yàlla dëgg-dëgg fa ñuy àgg léegi boo bëggee yàlla itam faw nga bëgg yonte bi alayhi salaatu wasalaam yonte bi itam pour nga gën ko bëgg maa ngi lay sant di sant sama bopp nga gën a fexe ba xam mooy kan waxuma la nga topp gaa yi nga xam ne nat li ay fi mu xeexe woon nag nangam ak nangam jëmmi yonte bi alayhi salaatu wasalaam ak dundam ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci xasida yi nii loolu yeneen domaine la yoo xam ne war nañ ko xam yonte bi yërmande yàlla la joo xam ne yàlla da ko wàcc suuf yooyu boo ko dee xalaat histoire boobu ni mu nekk yërmande yàlla suñ ci kii ndax yàlla da ko ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina loolu boo ci liir wala nga koy diglu lu mel noonu ci domaine boobu da nga koy bëggin woo xam ni doo ci am sago Sëriñ Tuubaa gis nga moom mu gën a bëgg yonte bi ñëpp waaw ni mu koy jàngalee itam noonu dañ ko jàngalee tudd noonu dañoo nekk rek di wax naan fii la xeexee nangam xare Badar nangam yooyu sax baax na mënees na ci jàngate yu bare bare waaye yonte bi dafa am dundu boobam nag goo xam ne moom moo taxoon saxaaba yëpp bëgg ko ba àndatuñu ak seen saga ci ñoom nekk noonu boo bëggee yàlla bëgg yonte bi itam sa ngëm mën naa mat na waaye Sëñ Tuubaa mi itam nun faaw nu bëgg ko africain yëpp ak adduna bépp ñoo war a commencé bëgg Sëñ Tuubaa dafa bari lu mu liggéey nun histoire Sëñ Tuubaa dañ ciy topp rek karaama yeeg fi mu jaar fii nii fii la dem at sàngam mu dem fee fekk Sëñ Tuubaa dafa am histoire am boo xam ni yow boo jotuwut ak moom dara boo ko xamee da nga koy bëgg dégg nga nitu yàlla la goo xam ne yërmande suñu borom la ju fees del ñu wàcce woon ko fii ñu amoon ko kookit ba tey yow boo fekkee bëgg nga bëgg Sëñ Tuubaa gën a dëgër na ngay déglu ak a jàngat
histoire am boobu bu fekkee mën ngaa jàng boo ko mën a jàng nga fexe ba déglu ko ñi nga xam ne ñoo ko xam bañ a toppit ñi nga xam ne rek ñooy wax ni karaama yeeg sëñ di wax na fii nangam ci yoo xam ne yow bu sa ngëm dëgër lool mën nga ko weddi kon loolu li mu lay njëkk a jural kon mooy bëgg yàlla boo bëgg yàlla faaw nga topp ko dégg nga ñaareel bi mu lay jural ci li mu lay jural mooy da ngay ashawqu ila liqaa'ihi mooy bëgg a taseeg sa boroom bu su bëgg yàlla bu dëgëree dëgg-dëgg da ngay bëgg yow da nga am daal di faatu léegi dem fekk ko waaw moo tax gaa yi yàlla yi nga xam dañ ko bëgg dëgg fi ne faatu méttiwul duñ ko ragal donte dañuy faatu dem ñu dugal leen sawara itam dañ faatu rek àgg ci moo loolu li nga xam ne mooy seen baat yi mujj xam nga su yonte bi sax dafa wax ne man ahabba liqaa allahi ahabba allahu liqaahu yàlla boo bëggee taseeg moom it day bëgg a taseeg yow dégg nga moo tax gaa yi fi nekk tiital xam nga daa am yoo xam ne ay yoo xam ne ci yéefar yi la ko yàlla wax ko jullit ñi yàlla xéewal rek leen dencal gis nga wala im mittum wala mittum aw xutiltum la ilallaahi maanaam boo faatoo wala ñu rey la foo jëm ci yàlla loolu yàlla wax de la ilallaahi tuhsharu moo tax ñoom loolu moo maanaam adduna si moo doon musiba ci ñoom waaye seen yitte jëpp mooy dem fekk